asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare ci seen bu mag bii nga xam ne mooy Xasaayid TV. ñoo ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen dem abonné te xam ne ñoo ngi waajal ay émission yu am solo yoo xam si ni képp ku ko seetaan rek da nga xam ni xam-xam la ñuy waxtaan. di leen ñaan yéen ñun ñëpp na ngeen dem abonné activé cloche yi nga xam ne lépp lu dugal rek bu ko defee yéen a koy njëkk am. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare bu baax ci seen bii di Xasaayid TV ñu waxtaane xam-xam ci émission yi nga xam ne si ni ñoom dañ koy faral di amal tey nag ñu dalal borom xam-xam bu mag di professeur di tudd Serigne Djibril doon professeur doon jàngalekat ci Al Azhar Cheikh Mouhamadou Moutada bi ci Guédiawaye doon tamit ab conférencier bu mag waaye doon tamit am ñaankatu yàlla tey nag ñu di ko dalal war a waxtaane xam-xam kon nag professeur Serigne Djibril maa ngi lay nuyu baax di la siyaare bu baax a baax. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى الله وسلم عليه الله في الآل والصحب من والاه Cheikh Moustapha maa ngi lay delloo nuyu di la ziar baax baax di am mbégte ci jataay bi ñu am ak yow ci Xasaayid TV te ñu fas ko yéene amal lépp ci xam-xam di nuyu bu baax jëwriñ bi nga xam ne moo ne ci caméra bi ñu koy ziar bu baax a baax di leen nuyu di nuyu mboolem kuy topp seen jataay yi ngeen di amal ñu ñaan yàlla yokk télé bi ba mu kawe ba taalibe jullit yëpp di ko seetaan fu mu mën a ne te lépp luñ fi wax ci ay kàddu rek mu doon njëriñ kon sëñ Moussa bismillah. waaw kon question bu njëkk bi mooy ana taxawaaye xam-xam nan la ko julli bi war a mën a jëriñoo ci biir diine lislaamam ak tamit moom nan la war a mën a pratiquer ak xam-xamam. Cheikh Moustapha xam-xam de dafa doon loo xam ne dafa am solo lool ci dundu doomu aadama te xam-xam dëgg mooy loo xam nit ki da koo jàng xam ko mën koo jëfandikoo ci biir ak dundam mu mën koo jariñ ci adduna mën koo jariñ ci alaxira loolu xam-xam loolu expérience buy ne ci nit ki la nit ki di ko fàggoo ci njàng ak coonam bu noppee mën koo jariñoo muy loo xam ne yàlla suñu borom ci boppam moo wàcce xam-xam indi ko nit ñi di ko jàng nga dégg sax àllamal insaan maa lam ya'lam xam ko yàlla nam doomu aadama jàng ab jullit dëgg nag buñ ko waxee xam-xam bu gën ci xam-xam yi mooy xam-xam bu koy tax ragal yàlla xam-xam buy tax mu mën a jaamu yàlla xam li ko war diggam ak boroomam xam-xam buy tax mu xam nan nañ jëflanteeg doomu aadama yi xam-xam bu tax mu xam yi aju ci li jëm ci ëllëg yawmal qiyaam jëm loolu boo ko boolee moo lay jox xam-xam muy la am solo lool ci dundu doomu aadama nga xam nit ki bu jàngut daanaka matériel ko jàng la ndax dafa am benn waykat boo xam ni fekkee ni lépp lu mën a ñëw yow ak ku aji réer nga ca bay ba nga jàpp sa bopp suuf soo xam ni ñi am xam-xam ñooy jaar ci kawam kon nit ki bu bëggee dund gu yéwén bëgg dund gu tegu faaw mu nekk mu jàng am fexe am xam-xam bari na ko jàng nag ba doon bañ tudde ko borom xam-xam te Sëñ Tuubaa neen kooku dëgg du borom xam-xam ndax dëgg borom xam-xam mooy ko xam dafa làmboo ak ragal yàlla waaye xam-xam nag xam-xam buy tax a mën a xam adduna baax na waaye xam-xam bi gën mooy bi lay tax a xam yàlla man laa tax a jaamu yàlla man laa tax a jëflanteeg sa mbokki jullit jëflante baax boo xam ne bu ëllëgee daan la mën a jural njariñ mën laa jural réussite ci àllaxira jëm kon suñ ci Moustapha loolu ab tënk la ci xam-xam ak njariñu xam-xam. waaw kon léegi kon jullit bi ginnaaw bu jàngee xam-xam bu noppi moom ana moom nan la ko war a pratiquer ci diggante moom mbokki jullitam ak tamit ñi nga xam ne sax doonuñu ay jullit. waaw kay nit ki de bu jàngee ba am xam-xam boobu dafa war a feeñ ci moom aw doxalinam diggam ak jaamu yàlla yi diggante ak dëkkandool bi diggam ak waa këram bi mu dëkk diggam ak même ki nekkul ab jullit sax xam-xam bi war nga ci ko ci doxin woo xam ne duñ la ca xeet war ngaa sàmm tamit doon ko sàmm doon ko maandu doon ko ragal yàlla doon ko nangoo jaamu yooyu yëpp faaw mu daje ci aji borom xam-xam ji koo jëflanteel ku ne mu mën a xeeñtu xam-xam bi ne ci yow ba xemmeem xam-xam waaye bu fekkee na nga jàng bañ lay tudde borom xam-xam
te koo jëflanteel mu ne ac ñu ne accam su booba yaa ngi gàkkal xam-xam yaa ngi doyadal xam-xam xam-xam daal day defar nit ki dafay defar nit ki defar biiram defar bitéem day defar ab jëflanteeg moom ak jëflanteem diggam ak jaami yàlla yi ak digganteem ak borom moom mi ko sàkk nga xam ni Sëñ Tuubaa sax bi muy wax dañuy xam-xam ñaar la xam-xam bu feeñ ak bu nëbb xam-xam bu feeñ mooy defar jëf yi sa jëf yi ngay jëf leen doomu aadama yi kooku mooy xam-xam bu feeñ xam-xam bu nëbb bi nag mooy xam-xam bu biir bu defar sa mbiri biir fal ilmu inda al ulama yanqasim li zahirin wa batin si la nukkatitum loolu noonu la ko waxee ci masarik bi kon ñaari xam-xam yi xam-xam buy defar biti ak buy defar biir nit ki nag war a góorgóorlu ci ñaari fànn yëpp ba kenn du ko xeeb war a góorgóorlu ci ñaari fànn yëpp ba kenn du ko doyadal wala góorgóorlu ci fànn yi ba nit ñi naw ko bëgg xam-xam ci defaree tamit xam-xam benn wërta nekk lu muy jariñoo moom donc ndax xam-xam dañ koy jëfe nit ñi di ko gis Sëñ Tuubaa sax dañu woon kuy yor xam-xam te doo ko jëfe yaa ngi mel ni mbaam mu yenn teet wa man xawaa ilman wala sa yamalu bii fa innahu ximaarun yaxmilu kon nit ki xam-xam bi faaw mu di ko jëfe faaw mu ci dimbali doomu aadama yi tamit di leen jàngal bu dee ñuy sàkk ku leen dimbali seen aajo adduna mu leen ci dimbali ndax ku am xam-xam te du ca dimbalee boo liggéey ay mbugal la koy jural boo liggéey ndax xam-xam nit amu ko rek ngir denc ko waaye nit ki daf koy am xam-xam ngir di ci jariñu di ci jariñe kon loolu mooy li aju ci fànn boobu. waaw mu mel ni xam-xam ni tamit suñu borom dakaa wàcce woon yenent yi nga xam ne si ni ñoom ñoo fi jiitu woon ñooñu doon ñi nga xam ne dañoo doon ay ndaw yi suñu borom daan ci jariñu waaye di si jariñ mbindeef yi waaw kon mu mel ni taxawaayu jariñu xam-xam ak jariñee kon ki nga xam ne si nii moom mooy kii kooku ban taxawaay la war a amee. mooy li ma la wax rek taxawaay bi mu war a amee mooy fas yéene lim jàng ci xam-xam ba xam ko mu fas yéene xamal ko ñeneen ndax xam-xam bi moom damay wax ni moom jëng ko rek ngir mu ne ci moom ndax fekkoon ku jàng xam-xam da nga koy téye kon xam-xam raaf na bu yàgg waaye jàngaleente gi ñu koy jàngale mooy dundal xam-xam nit ki amul droit sax lim xam nit ku ko bëgg jariñoo di ko laaj ma bañ koo xamal loolu dañ koy tere ndax Yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee noon ku am xam-xam nëbb ko ba léegi yàlla dina ko mbugal Sëñ Tuubaa jàngale na ko kon xam-xam bi li ko nit kii jariñoo da koy jariñoo di ci jariñe loolu mooy njariñu xam-xam bañ cee lor it nag ndax am na ñoo xam ne xam-xam yi am na ñoo xam ne am nañu ñun jàng ci feeti xam-xam yoo xam ne nit ki bu ko toppee mën naa lor nit ki waaye xam-xam kenn wur cee jëfandiku ngir lore dañ cee war a defe rek kenn wurti wa yata'allamuuna bihi maa yufarriquuna bayna al-mar'i wa zawjihi ci alquran lañ ne am na ñoo xam ne jàng nañ ci xam-xam loo xam ne mën nañoo tàqale diggante nit ak ki muy sëyal mën nañoo tàqale diggante ñaari xarit te loolu lépp xam-xam la boo xam ne nit ki waru koo jëfandikoo ndax boobaa ma ngay yàq boobaa ma ngay lor kon loolu nit ki da koy bàyyi xam-xam ne xam-xam mooy lu nit ki jàng te mën koo jural njariñu àdduna ak loolu alaaxira waaw. waaw di leen fàttali moom professeur la boo xam ne si ni ci Al Azhar bu Cheikh Mouhamadou Mourtada bi nekkee ci Géejawaay foofu lay jàngale doon professeur bi mag waaye doon tamit ak conférencier waaye doon tamit am ñaankatu yàlla waaw wax dëgg fi yàlla gën nga xam ni koo xam ni li wax dëgg fi yàlla ci njëriñ mbindeef yi rek li nga xam ne si nii noonu la ko suñu borom jàngale kon tamit ñu dugg ci taxawaay ñaan waaw ki nga xam ne si ne ana kii war a ñaan yàlla ki nga xam moo waral ñaan yàlla jaam bi nga xam moo war a ñaan yàlla ngir aajo jaam bi faju kooku nan la war a mel. jërëjëf sëñ Moustapha xam nga jaam ñëpp moom am nañ droit ñaan yàlla ndax yàlla moo ne ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen moo wax tamit ni dama ku leen jege laa te maa ngi dégg ñaan yi ngeen ñaan te aji nangu laa waaye bu dee li ñuy wax am ñaankat ci slogan bi ñu gën a miin moo war a doon nit ku jàng xam-xamu lasraar ba xam ko ba noppi nag woon jaa boole ak maandu ak ragal yàlla toog képp ku ñëw gis ko yitteem mu seet ca lam ca man mu def ko te yàlla tax waaw ñeen am na ñoo xam dañ ko métier woo yam ca dong ku ko métier woo te réguloo yam ca dong te réguloo yàlla da nga wax lu du dëgg moom waaw ku ca yam dong boo réguloo yàlla da nga wax lu du dëgg am na ñoo xam ne tamit dañ caa ne di ko boole ak def leneen am na ñoo xam ne tamit day lu xew rek ñu ànd ci waaye amul sax xam-xam bu ca aju te li ñuy wax lasraar xam-xam bu xóot la bu doy waar waaw ku jàngul alxuraan nag di lasraar am na waaye bëriwut te logique gu nit ki dafa war a jàng ba xàmmee ndax téere lasraar yi ca cosaan arab dañ ko bindee woon
mag ñi ñoo def seen njàmbar yenn ñu sotti ko yenn ñi ngay dem bañ ko bind olof aka yenn ñu dem ba di ko traduire ci leneen waaye cosaanu téere yi xam-xam yi arab yu bari la yoo xam ne ñu baree bari bind nañ ci ay ku mel ni sëriñ bu ñuy wax Abdul Fatah Tuuxi borom xam-xam lasaraar bu mag la ak Abu Mas'arul Faliki ak ñeneen ñu baree bari ñoo xam bind nañ téere lasaraar yu bëree bëri yoo xam ne nit ki faw mu gëstu ci fànn yooyu nit ki nag mën naa bañ a am xam-xamu arab bu bënn bay gëstu téere yooyu waaye mën naa am ku ko jàngalaat mu tarbiyewu ko cib sëriñ wala ko mi àndal di liggéey ak moom ba mu jox ko ci ay secret yu wér mu di ko jëfandikoo faaw it nit ki di sell ngir loola mën a am bu fekkee dafay jëfandikoo ilmu li ñuy wax nuuraani dafa am lasara dafa am li ñuy wax nuuraani ak zulmaani nuuraani kooku lépp ci lu baax la ay wérd ay xaatim ak ay tegtal yoo xam ne mag ñoo ko fi bàyyoon ak yu mel noonu ak i talsam yooyu nit ku jëfandikoo lépp di turi yàlla ak yu mel noonu waaye bu dee yeneen xeet yi nga xam ne moom lañ cee jëfandikoo sax du neexut a wax ngir ñaaw am na ñu ko jëfandikoo mën naa gaaw waaye loolu baaxul kon nit ku sellal boppam mën a am xam-xam bu leer toog ci lu leer kooku moo war a toog nit ñi di ko fekk si mu leen di ñaanal te ak kuy ñaan ku ne war naa làmboo ak dëgg nag war naa nekk ku mën a nëbb ay secret ndax ku ne ñëw ci yow yaakaar naa ne bi ngeen ñëw fekk ngeen ma mën a ci yoo xam ne yitee jàmbur yu ma ne la waaye bu fekkente ni bi doon na nëbb secret mën ngaa toog dëkk bi ku sell nga war a doon ku sellal nga war a doon ku maanu nga war a doon ku jub nga war a doon ku ñemee course nga war a doon ak jataay di jàng alxuraan fonk julli juróom bu noppi di wax dëgg yii daal moo war a doon jub koy ñaankat gëstu nag léeg-léeg gis ku jàng nangami at ba am xam-xam koo xamul alifa gu baaxul naan ko sëñ bi dégg naa fan yi da ngay ñaan te fekk moom daanaka fànn xam-xam yëpp jàng na ko kooku kay awlaa mu gën a yey ci muy ñaan ci koo xam ne boo ko noonu bindal saw tur du ko mën a bind mu koy di ñaan lu ne mu di ko wax ak ki jàng ba dañu réer xam lu bari wattu alxuraan ba ko wat bu yàgg jàng téere xam-xam yu bari ba sori ci fànn yu bari kooku yaakaar naa bu toogee di ñaan te góorgóorlu ci yàlla mën na ko ci amay ab buntu nag. waaw kon mu mel ni mbooleem nit yàlla yi nga xam ne ñoo jiitu yonent yi jiitu fànn xam-xam yi taalif nañ ci waaw muy xam-xam ñaan ndax ñoom am na fu bu musaan toll si diggante ak seen borom ci buntu yooyu lan daan jaar suñu borom ñaan suñu borom wuy si leen waaw kon mel ni dafa doon loo xam ne lu yaatu waaye tamit ndax tamit am na si yoo xam ne tamit dafa mel ni dana di dikkal jaam bi yoo xam ne xëy na loo xam ne ci suñu borom lay bàyyi ko direct dikkal jaam bi nga xam ni du doon loo xam ne nii kooko dakaa jàng comme masalan mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu xamoon suñu borom moo ko xamal waaye am na ci loo xam ne diggante mook boromam la léegi ci biir loolu ndax est-ce que jaam bi tamit sañ naa bañ a jàng alquran ba noppi jàng alquran ba noppi nga xam ni moom jàngul alquran xëy na mën naa tari Faatiha waaye dem gëstu ci wàllum garab yee xëy di demee noonu ñëw xëy rek na day ñaan ndax loolu nit ki tamit ndax sañ na ko. waaw loolu de ñu ngi koy gis nag moom wax dëgg yàlla léeg-léeg nga gis ñoo xam ne ñaan may na leen lu ne te jàngunu am na ñoo xam ne dañ ko doon seeni maam dañoo doonoon ay ñaankat ci wàllum garab ak sunguf ak reen ak sunguf xànc yaag xob yaag nangam lu ci dañu am ci xam-xam bu leer doon ko seeni wajur xam secret yi nañ koy wuteeg nañ koy jëndeeg lañ koy àndal di ci faj di ci faj loolu lu am la loolu am na de am na bu baax a baax waaye doon noo ko jàngoo ko moom loolu yombul moom am na ñoo xam ne tamit ñaana xew rek ñu dugg ci ñoom sax duñu ab ñaankat bari nag ku ñuy soow nii mën na ci am alal sax lu ne am ko te dum ñaankat waaye sëñ Moustapha moo di ñaankat te yàlla mën naa am utu tur ñu bari xamuñu ko moom mooy gàddu tur yi lay yor rek nga xam ne ab courtier la ci doon daal te mooy dox mooy nangam yi boo xasee yeewu tamit te fréquente ay ñaankat bari na yooyu xam ak yooyu dégg boo dee neexale te tàlli mën nga am secret yu bari am na yoo xam ne sax dañuy dem fekk bind nañ ko pare barab sàngam nga jënd ñun la boo ko booleeg li boo ko yàggee nga mën nga am dem bay ñaan li nga wax léegi am na ñoo xam ne tamit wax dëgg yàlla seenu sell ak seenu góorgóorlu dem na ba am nañ ci fànnu ñaan loo xam ne jànguñu ko ndax mën na lay dikkal nag sa sell ak sa góorgóorlu ci kurus mën na laa jural yu baree bari nga xam ko loolu moom lu am la nit ki mën naa bañ a jàng dara fekk fi ay tegtal yu wér yu maam doon jëfandikoo ak i bàyyam mu yor ko di ko jëfandikoo góorgóorlu ba yokk ci yenn ba yokk ci yeneen ba doon borom xam-xam loolu mën a nekk la waaw mën a nekk. kon xanaa kon buntu ñetteel bi rek mooy ki nga xam ne si ne tey jii dafay ñëw di ñaan
kon ana kii ñaan ci ban bërëb la ko wax ndax moom da kaa waral li sa xaaral ba xam li nga xam ne ci nii moom mooy ab bunt bi yoonam wala ilaa moom bu ñëwee wax ko li nga xam ne ci nii moom mooy aajoom rek daa war a jël kurusam wala ilaa mu jàng alquran wala ilaa mu jël ab doolu xasidaam jàng ñaan aajo wala ilaa wala ilaa mu doon loo xam ne si nii dafay jël kii nga xam ne si nii borom xam ne kii na ko jël tàmbalee bind kon kooku moom am na la war Cheikh Moussa loolu nag ñaar yu bari da ci am ndax léeg-léeg kii ñaanlu moom danaan day am soxla sàngam di ci ñaanlu xam nga kooku moom dañuy ñaanal ma ci nàngam man yow nag man ngaa seet ba xam loola man nga ko wala mënoo ko mën naa fekkit loolu loo man la loo xam la masalan kii def examen tey ni damaa bëgg nga ñaanal ma ci kooku danga koy ñaanal directement rek waaye léeg-léeg nit ñi man damaa am ay jafe-jafe kat bëggoon nga ñaanal ma ci su boobaa yow da ngaa war xool jafe-jafe bi lay sabab ba ak xool las yoon wane mën a jaar nga doog caa mën a sóobu kon loolu la léeg-léegi nit ki dis la boppam nga seet ko seet moom lu am la te lu wér la man yor naa téere yu bare bari yu koy jàngal yoo xam ne li ëpp ci liñ lay wax moom lu leer lay doon loo xam ne da nga koy gis bu leer a leer Cheikh Abdoul Fatah Tuuxi rek taalif na ci téere boo xam ne ay bayit la ko def arabe la ay bayit la ko def maanaam saa yoo dugalee aajo ci ak turu ki ngay seetal turam ak turu ndayam jaar ci pilis lañ ko war a pilis ba dar ba multiplier ko ba génn ko ba topp ko ci bayit yi page ba mu lay tegtal boo demee ñetti bayit yi na koy firi da ngay jommi jaam la yow te lu wér la mag ñi am na mag ñu ci bind téere yu du jeex ci seetin waaye am ñoo xam duñu seet dara dañuy wax rek waaye li gën a wóor daal mooy nit ki bu amee aajo nga seetal ko aw ak moom ci aw yoon ngir mën caa génne ay résultats loolu daal mooy li war a am seet nag ay façon la am na ñu ko def ci façon yu bari ay ndox ki petaaw ki yooyu yëpp ay seetoog yëpp nit ñaa ngi ko def waaye man Jibril Sène man mënumaa seet ci ndox mënumaa seet ci petaaw mënumaa seet ci seetu yooyu moom mënuma ko am na téere yu may jëfandikoo ci wàllum seet ak ci course loolu laa man waaye ay seetoog ay ndox yooyu moom man de ma part personnel mënuma ko xawma nuñ ko defee nag wax dëgg yàlla waaye yoon yi ma am daal yàlla nañ ma ci dimbali te maa ngi ci am résultat waaye am na ñoo xam ne dañuy wax nii rek ak kii moo tax waaye li gën a wér te wóor daal mooy nit ki moom moo war a jub gu leer nañ ci diggam borom am na ñoo xam ne dañuy encaissé xaalis nit ñi duñ leen seetal duñ leen yónnee ak ñaan di tappale di booleke ñii di leen woo duñ leen jot waaye fii ci àdduna ku fi nax nit ba lekk xaalisam ba defee ne nga raw nga yow ma yun faqu fi suuri fa ta'tuuna afwaajan mi ngi ñuy xaar bu yàlla woolee boftu ba ñëpp dekki ku waaye ku amee loon xàq fii ci àdduna ku naxoon alal nit fii ci àdduna ba lekk àllam da nga ko fay ndax laa taakulu amwaalukum baynakum bil baatil illa an taraadin alquran ko wax bu leen lekk seen lekkante ay alal ci seen biir loolu ak ngërëm da ca am ak nangu ak d'accord sëñ Moussa. waaw kon mu mel ni tamit ñetteel bi mooy suñu yaakaar tey ëllëg moom lu mu am ci diggante ak boromam lépp ñaan yàlla moo ko may ci xaside yi waaw mu doon buntu boo xam ne ni buntu la boo xam ne bu yaatu nga xam ni jaam bi ana bu bëggee jëfandikoo diggante moom boromam ci yoon xaside yi mu am aajo bëgg ñaan diggante moom boromam ana kooku moom nan la war a def ndax sëñ bi kat dafa mel ni wax ni jaam bi kat moom saa bu jàppee ba sell jël xaside bu mu soob bu toogee jàkkaaroo penk aaju jëm ca ñaan suñu borom defal ko lool. Cheikh Moustapha jërëjëf waaw xasaay de moom sëñ bi fàggu na ci lépp moom lépp ngi ci xasida yi moom xanaa yoon yi kay yoon yi ñuy jaar ba jariñoo ci ak nes def loolu lañu war a wax waaye xasida yi moom yëpp a ngi ndax sëñ Tuubaa am na fu mu wax ni ñaan naa yàlla te yàlla mooy ki may wuyu man Ahmadou Bamba te man kat ci sama xasida yi dong laa koy ñaan daawtuhu wa innahu li yujib wa innahu fii xasaidi yujib sama xasida yi yàlla dama ciy wuyu yàlla nag bu ne sama xasida yi yàlla dama ciy nangu gi yëmut ci moom Sëñ Tuubaa dong moom bu ko waxee moom Sëñ Tuubaa waaye day yegg ba ci jàmm bi fas mag ñi day ñoom seen connexion ci xasida yi yeggoon na ci luñ ci fas mu fas moom waaw dañ daan jàng ba ñàkk fas ci aaju mu faju loolu moom mi ngi daan am waaye léegi nag ci jàmm bi lay ajuwaat xolom ak sellam ak tamit orientation buñ ko war a jox donte ñenn ñi dañuy bañ loolu mais ca dëgg-dëgg kii jàng xasida war naa laaj nag orientation la laaj nañu orienté ko ndax léeg-léeg gis ko xam day jàpp xasida ku jàng nangam yoon ndax loolu lañ ko wax
xasida bi tamit mën na am na ñoo xam ne xasida yi ñu yor fonk ñu leen mën nga koo bàccee fu ne mën nga koo yore nu ne loolu tamit puisque jëtt xool kon nit bu sellalee xolam laabal ko ba noppi sell fu mu toll moytu ay caaxaan moytu yi ñu tere yëpp bu nekkee ci xasida di ko jàng xasida mën na koo defal lu ne ndax xasida kat teral na nit nu ne ndax yaakaar naa ñëpp dégg nañ sëñ Bouna Fall ma ko daan jàng naar ma ko daan jàngal Sëñ Tuubaa keroog bi mu wàccee liggéey sëñ bi ne Rasulullaahi alayhi salaam moo yeble ci maanaam sëñ Buuda am lam ci wax mbalaan mañ ko jox ngir ñu dencaale ko yëpp xasida ko may xasida yi tamit mag ñi daan ko jàngal sëriñ bi ba sëriñ bi génn lu ne mu dégg leen ko ci lu baax jàngal nañ ko ci njaareem ba mu wax leen ni leen yéen ñi jàng xasida yi de suñu borom nee na bu leen neexee di ngeen dem àjjana bu leen naqaree di ngeen ca dem mag ñi mas nañ ko jàngi mu génne gëtt goo xam ne parfum bu mag boo xam ne biteel bu mag boobu sikki nga xam ne Cheikh Issa Diène radiyallaahu anhu moo ko fa indiloon di wër mag ñi di leen ko sotti ba mu jeex tàkk al jàpp ko mu fatu kon sëñ moom xasida yi fonk na ko nu ne kon bu ñu ko dee jàng di ko sellal lu ne mën nañ ko ci am teg nañ suñ bët ci ñoo xam ne xasida teral na leen nu ne ci réew mi ñu xam leen di leen gis sëñ Amsatu Mbàkke yàlla na fi gën a yàgg te wér moom sëñ Suwaybu doy na misaal ci teraangay xasida waaw doy na misaal rek ci teraangay xasida ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu mën a tudd ay jànkati aw jànkati durus jànkati ñoo xam ne xasida defal na leen lu ne bu dee ci wetu baati nit ki bu ca sellalee te góorgóorlu ci bari na ci lu mu ciy faj ci ay aada xasida yu baree bari nit ki mën na ko jëfandikoo waaye nag xol bi daal moom sëñ Moustapha moo ci am solo. waaw mel ni bala ñëw ci kii bu joxe numéro beeg yooyu ci biir loolu day mel ni loolu waral sëriñ bi joxe ndigal woote bis boo xam ne si nii bisu xasaayit la nga xam ne bisum ñaan yàlla la nga xam ni ñu ngi koy dundalee ci Touba ak ci biir réew mi bitim réew kon léegi ana ban taxawaay la ci taalibe yi war a am ci sëriñ bi yaakaar boobu mu am ci taalibe yi ba woo sëriñ Amsatu ne ko damaa bëgg nga woo waa ahlu xasida ñu déewaaleeg suñu borom déeyaaleeg suñu borom déeyaaleeg ki nga xam ne nii itam moo war a lépp ba suñu borom nangul ko kon léegi ana taalibe bi ñoom ban taxawaay lañ ci war a am ba sëriñ bi ak bëggam am. jërëjëf si amul solo jërëjëf laaj nga laaj bu sedd xol laaj boo xam ne bu mu juumu sax moo waroon a njëkk ndax gis nga ñun taalibe Sëriñ Tuubaa yi amuñu xasaay yi boo ko waxee yembar yu bon yi nag ñu naan alxuraan nag ñun alxuraan lañ njëkkee ndax xasida yi kat yu ci bari alxuraan la wa innaka la'alaa xuluqin aziim du alxuraan wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin du alxuraan inna Allaaha qawiyyun aziiz du alxuraan xasida Isaa jaa nasrullaahi déggoo xasida Lixlaas kon xasida yi alxuraan ku leen bëgg a teqale yaa xamut kon bu nee murid yaa xasida yi murid yaa alxuraan la ba tey te bisub xasida bii sëñ Muntaxaa di woote bisub xasida la ñuy wax waaye mbaar moo fekk ñu toog di jàng xasida ñuy jàng alxuraan ci wet dëgg la dafa naa te nag alxuraan kenn duñu fontoo ndax adduna bépp ñoo fi am daaree kaamil adduna bépp ñoo fi am daaree kaamil kenn duñu fontoo chef de samp ko ñu financé bi ay milliards téere xam-xam bu ne sëñ Sam Mbay ñoom wari adduna bi téere xam-xam yëpp ñu indi ko bari na ko gëstu xam-xam ci adduna bi bëgg a def thèse doctorat Touba lañ ko yebal am na téere xam-xam yow furu daaree kaamil amu fa de boo demee surtout Sëñ Tuubaa yu ci bëree bëri xasida yi ñu bind téere yi ñu bind alxuraan seeni loxo ma nga fa kon alxuraan fonk nañ ko xam nañ ko teg nañ ko ca kaw bisu xasida bii nag ban ko dalee def ba nëgëni daa jig réew mi am na ci at moo xam ne da tëwoon naa taw lool waaye jàpp naa ne bu tawul ca bis ba ca suba ga la taw bu metti ba dégg nga sax ñu doon naan xasida lim yi daa ëpp nangam kon xasida yi Sëñ Muntaxaa bu koy wooye dañoo bëgg a dimbali kon benn fan ci muharram la yàlla mën naa dogal muy ajjuma insha allah murid yi moom xanaa nañ ci gën a góorgóorlu lañu waaye murid yi moom fonk nañu bis xasida partout dans le monde lañ ko def ñëpp di ci jariñ te xoola buñ koy defee liñ ci finance xaalis ci ay ñam da nga naa est-ce que murid duñ jeexal moo ne màggalu Daaru Xudoos gaa ngi ñëw de bu njëkk gi màggalu sëñ Daam Abdourahmane Lo màggalu sëñ Mbàkke Buso màggalu sëñ Abdou Xaadir yëpp ngi ñëw bu ci ne lan cee def ci xaalis kenn du xam gum toll màggalu Tuubaa ñëw te balaa ñëw ñu di ko waajal ci safar yi ñun liñ nekk dañ ko ñemee ndax ki ñu àndal lañ xam ah Mamour Diarra borom Cham da daan wax ne Ahmadou Bamba mi ngeen àndal dajalu leen ba ngeen ñëw muy wut lu mu leen jox daa am lu mu leen jox bu noppi doog leen a dajale kon noonu amul bëgg rek kon bisu xasida nañ ko waajal def ci luñ man ak luñ mënut ku dem ba am ngant tëla ba mënu dara sax tëju sëm ne jàng xasida la nga mën xam ne def nga bëgg suñ mu taxaw ku ko mën wuy jil Touba jàng jëf ku ko mënut géej waaye gi ak Pikine nag fu nekk ña ngi ko fay def ngir topp ndigal ba ci Europe ak Afrique ak fépp ba ci Asie ña ngi fay def bis boobu di jàng xasida Sëñ Tuubaa
léegi nag xam ngeen ni ñi ñu bëgg décourager loolu dañuy gën a encourager ndax at mu jot ñu gën a am xaal ci njàng ci bisi xasida yi gën ko fonk te ren la bu soobee yàlla kon nan takku te laxasaayu te jaayu te jàjju ànd ak sëñ Amsatu Mbàkke mi sëñ bi jiital jàng xasida yi fu ñu ko mën a jànge luñ ci mën ñu def ko bernde ak jàng alxuraan ak jàng xasida ak bàkk turu yàlla muy zikrullah yii la sëñ Muntaxa woote yàlla na fi gën a yàgg lool te gën a wér te xasida yi kaaraange la ci réew mi de sécurité ci réew mi sécurité ci ñoom réew mi kon nañ góorgóor bu baax fonk xasida yi di ko jàng te bàyyi xel Cheikh Muntaxa Bachir surtout que ci digle yi ak tere yi te jaamu yàlla suñ kémt lay kàttan ndax Cheikh Muntaxa dañ nañu jaamu yàlla liggéeyal ko suñ Tuubaa waaye nañuy liggéeyal suñ Tuubaa jaamoo ko yàlla waaye nag li ci gën a ci yéeme te mooy bis bi nga xam ne moom lañ koy def mooy bis bi njëkk ci atum jullit ñi te ñu bëri bàyyiwuñ ci xel ana loolu tamit ban gis-gis nga ci am ci ginnaaw ba nga xamee ni taalibe yi ñoom bëggub sëriñ bi taxawaay gi ci sell ga ak fexe ba sëriñ bi nag na nga ko bëggee mu amee ko ci diggante moom boromam waaye ak ci diggante moom Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa waaye kii bi nga xam ne si ne mooy ci laay bi mooy benn fan bi nga xam ne moom lañ ko tànn muy benn fanu atum jullit ñi loolu tamit jërëjëf loolu de xam naa duñ mën a dàq xelum sëñ bi ci wutal lay dàq gi waaye liñ ci xalaat rek mooy atum jullit yi xam ne ñu bari sàggan nañ koy doon waaye bu sëñ bi woote daal ni benn fan ci atum jullit dana fàttaliwaat ni kat lii moom sunum at la ñu fàttaliwaat ni jóge nañ ci 1446 war a dugg ci 1447 ci gàddaay gi yooyu yëpp day doon ay fàttaliku ba tey date bi neex dana neex a fàttaliku ni bisu xasida bi kat benn fan la woon ci weeru maaram nga xam ne daanaka bañ ko dalee wax ba léegi kenn dégg goo mu koy jéem a dàkk ci weeru tubaab naa la wen nangam wala nangam dégg goo ko ñun ñëpp ñu ngi bàyyi xel xetum julli weertum julli nga xam mooy sunu at ñun julli ñu jàpp ni mën naa am looloo tax ci suñu xel bu dul looloo ñu jàpp ni rek fonk gi mu fonk at mi fonk weer wi ak tedd nga gi ne ci weer wi mu dàkkal ñu benn bis ba ngir ñu mën ko caa barkeelu ci ndigalam suñ njort ak rafetu xalaat ci jàpp ni looloo tax rek. waaw kon ku am aajo bëgg a jëflanteel professeur Serigne Djibril ana kon ci ban buntu la mën a jaar ba mun kaa jot ci biir réew mi bitim réew. jërëjëf Cheikh Moustapha loolu de du jafe ndax ñaare ñun ku ñu soxla amul ku ñu jot doog ñoo jot suñ jëmmi bopp ji lay jot incha allahu rabbi ñi ngi ci jëflanteeg nit ñu wuute fuñ nekk nag ci biir réew mi ak bitim réew suñ borom mi ngi ci defal ay ndam ñu ñaan mu gën a yokk te gën a baawaat waaye ñaari numéro yi daal bokk na ci ñëw doon numéro ëpp na ko te kuy topp suñ plateforme yi sax dana gis yeneen numéro yi waaye ñaari yi moom bokk na ci fés te gën a ràññeeku moom ku ci woote incha allah doog ñu jot boo ñu jottit mën nga caa bàyyi message vocal wala nga bind luñ ci mën a doon incha allah buñ féexee rek la nga bëgg ak la ngay sàkku daan ci jëflante yow muy 77 901 81 24 901 81 24 ak 76 632 78 78 632 78 78. waaw jërëjëf si am. waaw kon képp koo xam ne daal bëgg nga jëflante ak professeur ci wàllum ñaan yàlla boo ko woowee ci numéro yooyu incha allahu taala da nga ko jot kon bu ko defee Serigne Djibril kàddu gu mujj gi rek. kàddu gu mujj gi day wala kàddu gi mujj ci émission bi mooy di la sant bu baax si am di sant Serigne Cheikh mi nga xam ne mooy technicien bi nekk ci caméra bi ñu ngi koy sant di leen gërëm di ñaanal mboolem ñi nekk ci Xassida TV bi yëpp ak ñi leen di topp fu ñu mën a ne ci àdduna bi. di ñaan yàlla na yokku yàlla na baawaan yàlla na dem ba egg foo xam ne dana kaw seen jot ci barkeb Cheikhul Khadim di volonté wu tamit ànd ci ak yéen ci waxtu ngeen ñu soxlaa rek ak fu ngeen ñu soxlaa ci liggéey bi rek ñu ànd ci incha allah ndax liggéey bi neex noonu lool ngir Sëñ Tuubaa waaye neex noonu lool ngir xasida gi ngeen ko tuddee te ñu xasida rek ñu ñor jërë ngeen jëf. waaw kon incha allah taala ñoo ngi leen di santaat baax di leen gërëm ci ginnaaw bi ñu dalalee tey professeur incha allah taala beneen yoon danañ dalalaat beneen borom xam-xam. wala sax moom it amaat na yeneen i jotaay yoo xam ne si war nañ koo seq ngir waxtaanee xam-xam di leen wax ni rek képp koo xam ne ni abonné gutoon na abonné te bés kolos bi nga xam ne lépp lu mu dugal rek moo koy njëkk am kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. وخاتم لجودك
وقائدي وقولي والعمل مصححات لك وزد الأمل ولحياتي يا جميل جنة عن ذلك جنة للجنة